Puff Daddy jamono ji dafa bañ a lekk depuis prison source yi nag ñu ngi ko jëlee ci Rap Focus muy benn page Facebook ak yeneen sites yoo xamante ni publier nañ ko moom nag lu tax nungul lekk dafay bañ ñu empoisonné ko maanaam dafay ragal daal gars yi jël dara def ko si lekk yi mu lekk ko daal di faatu muy ginnaaw bi nga xam ne dañ koo jàpp ba pare mu nekk en surveillance di rappelé gars yi ba tey ni moom kenn atteegu ko biñ ko jàppee ba léegi waaye nag artistes yu bëri ak ñoo xamante ni Puff Daddy daana jëflante ak ñoom ñu ngi commencé di def ay balance di commencé di nettali te Puff Daddy wax dëgg yàlla jàpp nañ ko mais bëri na fi ñoo xamante ne tey jii nii am nañ succès am nañ xaalis grâce moom la lii la ñuy wax rek nit moom buy neex yow waaye bu nekkee ci jafe-jafe rek lépp luñ la xamal ci loo xamante ni seexoon nañ ko dangeen ko commencé di la yoole waaye nag nañ tiit ndax Puff Daddy atteeguñ ko te bu fekkee keneen la bu balancé rek gëm naa ne ñu bëri dinañ laale ci mbir mi kon nag nañu xaar procès bi nga xamante ni ba léegi nii atteeguñ ko. Michael Tyson moom nag nee na Puff Daddy dañ leen mosoon invité benn émission Real Talk Show nee na Puff Daddy jël ñaari loxo mi teg ko ci genou bi nee na mu ni waaye con bi lu muy def nii après nee na ma jël ñaari loxo mi daal koy teggi ba si yàgg nee na ñoom ñaar ñuy reetaan nee na bi émission bi jeexee après ci ginnaaw caméra yi nee na mu gis Puff Daddy ni ko man tigre la tigresse yi du ñu bàyyi ñu koy def maanaam nag wax déggin la laaj comme Puff Daddy lu mu jël loxo mi teg ko ci genou bi xëy na peut-être ak lañ doon jiiñ Puff Daddy ak yooyu mën na xalaat ni sa waay est-ce que du daf ko bëgg a sàkku wala daal muy nekk loo xamante ni si di ñu ngi koy publier ci internet bi mu nekk na information yoo xamante ni ñu ngi circuler du moom kese bëri na artistes yoo xamante ni instant bi lu mës a seq ak Puff Daddy ñu ngi koy wax naan seq nañ lii seq nañ la parce que instant bii nii gis nañ ni sa waay jàpp nañ ko am na si ñoo xam ni peut-être seq nañ leneen mais nag ñemewuñu wax ñu jàpp nañu sa waay bu ñu ko àttee mën naa blanche wala dara mais li ci mën di xew loolu yëpp amaguñ ci information ndax sa waay ba léegi kenn àtteegu ko mais moom Michael Tyson daal moom moo wax ni Puff Daddy mos nañoo bokk benn émission mu jël loxo mi teg ko ci genou bi après mu teggi ko xamal ko ni ko man tigre la mais tigresse bi ñu bàyyi ñu di ko def. Burna Boy moom nag wax na ak waa réewam muy Nigeria parce que ñoom dañoo wax ni Puff Daddy moo ko lubrifié pour mu am Grammy Award loolu nag mu nekk loo xamante ni nee na waa Nigeria réewam ñu ngi koy wax mu ni moom ak Puff Daddy seen daje bon lenn la rek muy maanaam liggéey maanaam collaboration boo xamante ni liggéey moo leen di boole te nee na bu weesoo journée bi nga xam ne dañ koy passé nee na musul dem ci soirée am te it nee na musuñoo jaxasoo nee na nag nekkul ni rek dafa amul copine maanaam amul gel loolu moo tax ñoom ñu jàpp ni moom ab géey la waaye liñ koy tuumal nee na dara amu si lu dul job rek la sekkoon ak Puff Daddy ñuy collaborer ci yenn job yi à part ça nag nee na mosuñoo def benn journée wala muy dem ci ay soirée loolu la xamal waa réewam ngir ñi nga xamante ni ñi ngi koy jiñ nan ko moo Puff Daddy ñoom ñaar dañoo sekkoon relation. Jeu Game nee na Puff Daddy dafa bëggoon assassiner Drake fan la ko bëggoon assassiner LA Los Angeles loolu la rappeur bi di Jeu Game wax. Jeu Game nag di leen rappeler ni problème mu Drake bi ak Kendrick Lamar bi moom laaxaale woon na ci ndax Rick Ross moom tamit classoon na Drake ginnaaw loolu nag moom Jeu Game mu def benn sound daal di classe Rick Ross wax ko ci lu nekk te Rick Ross mi boo xoolee moom Puff Daddy tamit amoon nañ ay relation yoo xamante ni wax dëgg yàlla jàppale na ko ci lu bëri même ku dul moom sax Puff Daddy jàppale na la waaye instant bii nii li ñuy wax rek jàmbaar moom soo daanoo ak loo mun di def moom li ñu xool li nga leen jariñ mais lu bon yëpp la ñuy xool waaye nag ñu xaarandi ndax waxagul àtteeguñ ko waaw ndax ñu fàttali ni bu dee soirée privée yi nga xam doon na ko defi këram
bëri na ñu fa daan nekk ñoo xamante ni ñu bëri xam nañ leen kon nañu xaar procès bi te moom it di rappeler ni selon les informations ci site yu bëri nee nañ doon na jëm a fay caution proposé na ko 2 fois pour que mu fay mu génn waaye liñ ko àtteegul loolu moo tax kon gars yi dinañ leen ko toppal comme ni leen ko waxee woon mais ngeen abonné partager vidéo yi aussi tamit mu gën a yaatu fépp